ndeysaan maa ngi nuyu sama maam jooju sama député jooju sama xarit boobu di daan Khady Gueye nee naa la waa commune de Yeumbeul na ñëpp jug jàppale ko nee naa la dimbali askan bi ak ndaw réew bi moo ko tax a jóg dimbali mbëri yeeg supporters yi moo ko tax a jóg def leen ngeen jàppale ko bu baax a baax xam naa di yéen mbëri moom ku nekk sa arrangement xam naa ko ci am combat dana def lu mu mën ak lu mu mënul jàppale la yéen mbëri supporter dam ko ci bëgg mbërëm rek dama nga jàppale ko ak tamit ñu bëgg seen gox avancé fii si Yeumbeul dem leen ngeen jàppale ko député Khady Gueye yor mouvement bés du ñàkk waaw mouvement bés du ñàkk dem leen ngeen jàppale ko bu baax a baax suñu tante jooju kan Khady Gueye di wax gars yi Mbaye Gouye Gui ngi noonu war a jàkkaaroo ki nga xamante ni mooy Moussa Ndoye nee naa la Mbaye Gouye Gui defal nànk si làmb ji bur bëre ak xëxët te bu yaakaar ne yaa mun saawaay si diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Gouye Gui alkaat maa ngi lay dégg ndax li ma waxoon danaaw ñaari xale ak noonu si digg bi ñaari mbër yaa ngi ne diggee bi waaw ñaari mbër yaa ngi si diggee bi ndeysaan Moussa Ndoye ak Mbaye Gouye Gui ak daan waay si sa diggante si lamb na ak lamb bañ ay ne Moussa Ndoye na pare na Mbaye Gouye Gui na pare nga ay bi sa diggante ndeysaan si diggante Mbaye Gouye Gui ak Moussa Ndoye la bu ñëpp doon xaar gis naa ne coow lu bëri woon na ndeysaan Moussa Ndoye ak Mbaye Gouye Gui Moussa Ndoye dafa mel ne sans ne paie Mbaye Gouye Gui dem moo ngi ne nga yaram bi Moussa Ndoye ak Mbaye Gouye Gui ndeysaan lamb ji li ne mën na see xew Moussa Ndoye ak Mbaye Gouye Gui Moussa Ndoye ak Mbaye Gouye Gui ndeysaan Mbaye Gouye Gui ak Moussa Ndoye Mbaye Gouye Gui gis naa ne may Moussa Ndoye dara mais lamb ji nar ta yomb ndeysaan nee naa la Mbaye Gouye Gui Moussa Ndoye dafa mën bëre mais tu mu song la Moussa Ndoye ak Mbaye Gouye Gui Mbaye Gouye Gui tamit taxaw fixé ko da ko jàkk doo xool nee na ko boo dawul duma daw Moussa Ndoye ak Mbaye Gouye Gui Moussa Ndoye méf na wàcc Moussa Ndoye door na Moussa Ndoye door Moussa Ndoye la ilaha illallah Moussa Ndoye daan na ko Moussa Ndoye daan na Mbaye Gouye Gui waxoon naa la métti leen ko ne woon naa la méttul bu song la Mbaye Gouye Gui waxoon naa la méttul Moussa Ndoye song la ndeysaan Mbaye Gouye Gui waxoon naa la méttul Moussa Ndoye song la Mbaye Gouye Gui waxoon naa la ko méttul Moussa Ndoye song la xoolal Moussa Ndoye xoolal Moussa Ndoye ndeysaan xoolal Weuz Diambar ak Mbaye Gouye Gui xoolal Bour Sine si bët natation Weuz Diambar a ngi wax ak moom ndeysaan Weuz Diambar a ngi doon wax ak moom
sigil sas sigil ñu door la ay coup nga continuer di encourager Mbaye Gouy Gui nga ne c'est dans un conseil nga mënut maîtriser sa bopp rek nga tuddee sportif li doon ñaan yàlla may nañu ko ñun amuñu droit di mel te ñoom lii leen dal nii gis nañu dal te daan nañu dal te si leen jógee ñaari yoon xam na li muy saf métti na lool moo tax sama xolu yërmande mënu dama ko ba si Moussa Ndoye wala may dem si Moussa Ndoye dem si Mbaye Gouy Gui ndax combat bu ñu ko ñaari yoon dafa métti yërmande boobu yërmande mbër moo ma dal si Mbaye Gouy Gui ma dem di ko encouragé mais di ko jégalu tamit di ko jégalu bu baax a baax lamb la woon waxante ngeen waaw lamb la ñun ñëpp on est ensemble man mbër kuy takk ngeem yéene naa la ay milliards lamb dafa métti ñun xam nañ la ñuy daj moo tax mbër su daanoo rek man yu jubilé wu ma moom laa ñeewantal wallaahi azim du ko ñaanal lamb bu mu amat yàlla defal ko ci ndam ñun waa Yara sant yàlla ñu sant nag moo ñu wax kontaan nañ ci Yara yëpp kontaan nañ ci Yara waaw yaakaar naa ñëpp dañoo lan nga ñu wax ci waa Yara waaw li ñu wax rek mooy ñu leen gën a sant di leen gërëm di wax ne félicitations suñu rak Sa Yara moo njëkk a indi vraiment yàlla affaire yi gën a ñëw ci kanam booy amul combat yàlla may nañ combat ñu waajal li ci def tey pare nañ ci bés bi nga gisee ni li ma yëg mooy mu xawoon a ëppal tuuti rek rambax loolu laa doon patiné parce que moom du bàyyi jàmbaar la mais sant yàlla ndax nee na tey da ngeen koo xaaroo moo te mënul xaar parce que kontaan nañ si yow jaajëf ñu ngi encouragé Mbaye Gouy Gui tamit xale la di wax ne lamb la dañ leen foo di ree rek mais boo weesoo loolu suñu frère la suba mën nga ko gis Yara xam nga bu amaatee combat yàlla may ko ndam moom it xam nga di sant waa Bawol gi yëpp Bawol yi Yara lañ dëkk ñun sax ay Bawol lañ presque ñun ñëpp ñoo far c'est nous dans nous bu ñu amaatee combat yàlla may leen ndam xam nga ñun ñëpp sotti def ci la stratégie lamb nag moo demee nii il faut ngay pénaliser adversaire bi di ko wax yoo xam ne da koy jàpp pour yàlla ñun may ñu ndam après ñu àndaat nooy waajee sa adversaire Mama Lamine comme ni ñu waajee Mbaye Gouy Gui rek lamba ñu dañuy ànd di waajal rek entraînement rek lañ jëm yéen daal bloc bi rek su ma ñëwee ci kàttanu yàlla di ngeen xam ne mbër ñëw na incha allah rabbi mais Mama ne ya nga doon dajal ak bii bokkul de loolu dara bii du yooyu de bii doomu Yaraax bi la ak Alaaji Paate ragalul loolu noonu marqué alxuraan non ragaluñ fuñ jëm ragaluñ fuñ jëm waaye maa ngi encouragé waa 100% Yaraax bi ñoom wës jàmbaar ak gars yëpp vraiment gis nga ni ñu sonné ci affaire bi ñaanal leen ñu rek incha allah dina baax jaajëf mais def leen ci code rek def leen ci ay dugg John Waar yow xam nga man nee naa leen kàkkataar laa nu ma neex laay mel ba ngeen ma xamee ba léegi monsieur ma gis ma mel nii da ngay dem John Waar dama ne da ngay laajte yow nii ngay demee John Waar da ngay laajte laa la wax non non ça wuy ma waxal li ngay wax man faaw ma reeree John Waar waaw li ngay wax waaw dama la tencale yow mais ça pare mooy la nga jantal mara mais dëkk mara ah mais tey waaw fekk na ma sama kër gi dama la histoire lamb ñi ngi woon yow yaa ne histoire lamb daa jéem a Moussa Ndoye waaw ma gis tey Abdallah Diouf tey ñëw dana surtout ba mu ree lan la ma gis ko kër Moussa Ndoye mu dugg ak moom Moussa Ndoye ci biir néegam biiram toog lu yàgg ma génn ne ko ana Sa Touba mu ree ne ma tey ndam rek fan ngeen tegoon lamb micro bi sant nañu yàlla bu baax kii doon bëre nii tey muy Mbaye Gouy Gui ki doon bëre Moussa mun naa ne ñoo bokk dëkk Bawol sama lépp la mais musuma ko ñaanal ci làmb musuma ñaan loo itam ci làmbam Moussa Ndoye ba dara du dara laa la dama booloon ak benn ndijaayam doomam feebaroon ay feebaru àndandoo ma faj doon ndijaay ji defal ma lu ne ba yëkkati terrain may ma ndax dégg nga ma Moussa ne ma ngemb li may njëkk a duggaat ci arène yow yaa koy liggéey mu ñëw ba sama kër fekk ma ko Touba keroog bi mu ñëwee xar laa ko reyal ne ko Moussa mu naa ko barke alxuraan li ñu yàlla wan ci combat bi mi ngi nii Mbaye day def 4 appuis sa kanam comme lu la rëdd sa combat Mbaye ak Zarko xool ko ci sa combat bi piik man ak moom ak Wës Jàmbaar ak kii Mansour ñoo toog di jëndewaat combat Zarko ak Mbaye Gouy Gui toog ko di ko seetaanaat nii mën na ko xoolal nii la làmb ji demee
mais ma gis engagement yi ngeen ci jël yaa sëñ Abdallah. waaw mais moom moo jël ay engagement ci xam nga ki jël engagement ñëw na la ngemb li may ngemboo yaa koy liggéey kooku moo njëkk a jël ay engagement am ñaata nit la xam am déet dañ ciy sant yàlla rek lu waay def mu sotti yàlla neex ñun du ñuy yàlla du ñu yónate du ñu ay xut bu samaan ay jaam kese lañ yoo xam ne ci yàlla lañ jóge te ci yàlla la ñuy dellu te yàlla suñu borom bi des fois ma dégg nit naan lay xew suba yàllaa ko xam saa su ne saa su ne yàlla sàkk doomu aadama boo xam ne mi ngi koy xamal lu ñëwagul ndax dégg nga bu wax li ma la wax yàlla am na ñu muy xamal am na ñu muy may bu doon loolu ku feebar yaay faj sa bopp te da ngay dem foog ko yaakaare ñu faj la xool la pourtant médecin bi lay xool ci lan moo ko mën a leer na ko ne lii carrément lii moo la dal te moo lay xool xam garab gi lay faj mu faj la dañ bàyyi loolu médecin yi nañ nungule sëriñ si noonu mais daa mel wax da nga ne yow yaa tere mbër mu open presse Dakar dama ne la c'est la première fois ci histoire u lamb ma taxaw ne défi yu mbër ne dinaa ñëw ci biir open presse am nañ ñeg jàmm gën gépp dinaa dugg ci open presse bi ñu jël open presse bi yóbbu ko John waar mais tey lamb ji mënul sedd ba le 24 mais tey ni nga ñëwee oy Sadou Ba boy la gi ngi la wallahi taalaay di ko féliciter bu baax a baax Alpha 2 naanaan la bilaay champion la mais xam nga lu yàlla nam tey kenn mënu si dara quoi di ko wax mu gën a góorgóorlu rek ñoo ngi si ginnaawam muy neex muy naqari ñoo ngi si ginnaawam barki Seydina Mohamed moom sama waay la sama xarit la mais nag yal na ko yàlla maanaam defal li mu bëgg rek te mu doon lu gën si moom ndax nit booy ñaan yàlla da ngay ñaan yàlla lu gën si yow amaanam nag bés bi nii rek la mënoon a demee ndax lamb moom da ngay daan wala ñu daan la rek Alpha 2 ku ko xam-xam ne ndaanaan la champion la ndax am na bu 10 combats 8 victoire ñaari défaite mais nag nit moom maanaam li yàlla dogal da nga koy nangu ndax maanaam daanaa dégg ndongoloo naan bu yàlla nee waaw jaam bi da nga naan waaw bu yàlla nee déedéet jaam bi da nga naan déedéet kon Alpha 2 maa lay ñaan nga gën a góorgóorlu rek yàlla baax na te xam ni maanaam lii ak làmb ñoo ànd rek bul mës a découragé boo découragé rek tooñ bul mës a découragé góorgóorlu làmb ñi nag maanaam xoolal barki sëñ Touba Mbacke Alpha 2 bilaay dina yegg si kaw de couronne dina ko jëli incha allah rek barki alxuraan karim réel góor la man dama ko bëgg te yàlla tax barki sëñ Fallou Mbacke dama ko bëgg rek te yàlla tax booy bi jàmbaar la champion la te lu ma gën a neex si moom xoolal dafa doon mbër boo xam ni dafa baax yaru du tux du naan du jafe si góor yàlla te Alpha lu ma si gën a neex ay gram bu ko nee carrément demal tëddi day jóg dem tëddi ak lu mën di jàpp buñ ko nee si li nga nekk nii normalu da koy bàyyi carrément joxe na cër am na yar am na teggin mais yàlla na ko yàlla fay xolam di ko xamal ne affaire bi nii rek la mënoon demee war na seen Touba di leen jaajëfal nag yéen yor télé bi yàlla na gën a jëm kanam si barki Serigne Saliou Mbacke bu leen découragé gën leen si nekk rek yàlla leen yàlla dolli sutura te dolli leen jàmm te dolli leen xéwal di leen jaajëfal jaajëf